bu kenn dem di xool nan laak naka la ku ci nekk yow tey tu es un capital social yow sa bopp yow ku ci nekk yow sa bopp yaa ko war a def man Rama mu Serigne Saliou man tey man maa war a fexe man secteur bi ma nekk di ñu yëg ni dafa war a am maa war a commencer di ko liggéey nii en fait dama war a commencer di ko liggéey dama war a bés ba ma créer dara ma génnee dara baali aussi defee ko noonu comprendre nga mon avenir est menacé defee ko noonu en fait loolu moom mooy waajal le 17 mooy woo ñi nga war a woo ñëpp mais communication bi aussi nga xam nan ku ci nekk ki ngay woo yaa ko xam naka nga koy impliquer pour le 17 naka ko koy expliquer lan mooy solo si le message est très important li ñu soxla mooy nit ñi génn li ñu soxla mooy une mobilisation donc message bi nga xamante ni yow xam nga ne moom ngay jox nit ki pour mu ñëw jox ko ki ngay seeti ko ki ngay woo téléphone woo ko téléphone ku ci nekk ak li nga war a def ak moom defal ko def ko ak moom créer la ñun ñoo moom suñu koñ yi ñoo moom suñu mbedd yi ñoo moom suñu ruq yi ñoo moom suñu kër yi ñoo moom suñu néeg yi am na loo xamante ni nii mën nañ ko def te duñu may kenn mu ñëw di am lu ñuy def si ñun mën nañ ko def avec beaucoup d'intelligence mais ñu réussir ko mais il faut que tout le monde s'y mette en fait à partir de là on ne parle que de ça à partir de là on ne parle que d'autres choses gis nga c'est très simple à partir du moment où ñun patriotes souvent ñu xeexee ñun li ñu mën on peut être très redoutable en fait vous avez dernièrement bu dee yéen a ngi parcourir TikTok bi réseaux sociaux yi kii vous voyez les sites là les petits sites là les trucs là di génn nit ñuy imposer le débat chaque jour ils veulent te truc kii di wax na lii di wax na lii lii xew na Pikine lii xew na fii lii ci làmb lii xolal ñu ñuy créer ay affaire dinañ ko gën a amplifier nag ñoom waa Benno Bokk Yaakaar dinañ ñu génneel yeneen dinañ ñu créer yeneen actualité mais xam nga luy fulla ñu des ci lii actualité bi lu mu bari ñu des ci lii parce que problème lu mu am Sénégal lii bokk na ci li koy faj pour une fois nañu égoïste mais égoïste quoi nañu égoïste pour une fois nañu nañu égoïste pour fois nañu en fait nañu gëmm tëxlu quoi pour une fois nañu gëmm tëxlu quoi pour une fois ku ci nekk li nga bàyyil dara bu dee Ousmane Sonko jaral na la ko yaa xam nawetaan la waxuma ñu bàyyi nawetaan bi nawetaan suñu bokk de mais je dis pour une fois off ko offal hip hop bi tu vois offal lamb ji offal bal bi offal plage bi offal lii ku ci nekk bàyyil dara ku ci nekk offal benn affaire tënkal benn affaire ku ci nekk xolal defal sacrifice boobu ku ci nekk jëlal temps boo doon def feneen ku ci nekk décidel def dara ku ci nekk taalal sa Facebook bu la neexee nga def live nga la 2-5 personnes ku ci nekk en fait nekkal dans le bien nekkal dans l'action en fait nekk ci ku ci nekk xool bu baax li ngay partager leneen loo gisul le 17 bu ko partage sur les réseaux sociaux leneen loo gisul le 17 bu ci pointe j'aime bu ci pointe cœur même bu dee loo bëgg la romb ko loolu aussi sacrifice bi la bokk en fait actrice telle série diw scandale entre série kii Marichou mi kii xawma pot tu aimes les séries pour une fois non du ma ko laal man maa ngi ci la kii non kii Boy Niang ak Ama Baldé ñu ngi wax kii ñu ngi kii non dama bëgg la mais pour une fois gars yi ma ne leen ma ko dama kii quoi waaw
ay Sadio Mané ak ni kërëb Pape Matar Sarr kërëb pour une fois gars yi may leen ñu ko OM Paris may leen ñu ko Barça Real may leen ñu ko foofu laay woowe sacrifice en fait dugg leen ci groupe yi ku fa bëgg indi débat le 17 débat le 17 allez dans les groupes yi ngeen xam ruubeel leen ko ba dugg boîte vocale foofu lay commencer c'est ça la communication en fait. Il faut occuper l'espace. taxawaay bi rek am solo le 14 ou le 17 taxawaay bi rek am solo il peut faire ce qu'il veut chaque jour moo wax ko ñun li ñu war a def moo am solo parce que ñun li ñu war a def bu ñu ko defee ni ñu ko war a defee mu changer données yépp xam nga ñi war a jël kii bi le 14 Macky Sall bi ngi def lu ko neex xam nga dafa am Sénégal lu particulier lu am mooy d'habitude ce qui fout le bordel dans ce pays là ñi nga xam am na ku ko wax keroog ñi nga xam ñoom ñooy indi en réalité ñoom ñooy tax nit ñi di dee benn tonton wu Issa Diène la boo xam c'est un magistrat xam nga mu nga tudd peut-être Demba Ndiaye wala mu nga tudd Idi wala mu nga tudd Salihat bu Sonko Ndiaye mu nga dëkk Almadi wala mu nga dëkk Nord Faro mu nga dëkk fan résidence wala mu ngi dëkk feneen xëy comme ni ko gars yi waxee dëkk ci koñ kenn du xam ne sax moom la ñu jox ko ay preuve yu dul jeex moo tax xolal dóor de gis nga yéen ñi nekk ci kii bi loolu ñun suñu problème waa diaspora yéen ñi nekk Sénégal ne vous inquiétez pas ci loolu bu ngeen amee photo jox leen ñu ko bu ngeen amee photo doom jox leen ñu ko bu ngeen amee photo jabar jox leen ñu ko bu dee am ngeen photo yumpaañ photo maam photo bàjjen fo gis ces gens là yi nga xam ñoom ñooy jël décision su ñoom ñooy ñan vous là les juges yi war a jël décision vous n'êtes pas la justice vous n'êtes pas la justice man ko mel ni man j'en ai rien à foutre de ñoom rien à foutre parce que c'est pas des ils ne rendent pas la justice au nom du peuple j'ai beaucoup de respect nag pour la justice sénégalaise beaucoup de respect mais yenn magistrat ay doomu mbaam lañ loolu lay dëgg ci comme ni nekk yenn journaliste nekkee ay doomu mbaam comme ni yenn ku nekk nga xam ñoom ñoo yàq diñ ko nekkee noonu ngay gisee ay magistrat yoo xamante ni ay doomu kuti lañ te il faut oser le dire léegi nag yéen ñi nga xam yéen ne yéenay jël décision bi yéen ñi nekk foofu noonu cour suprême ñun les patriotes on est ay millions am ngeen ay doom am ngeen ay sët seeni doom dinañu am ay doom seeni sët am ay doom seeni doom takk ay jabar jur ay doom dem ci ay kër di sëy seeni doom war nañu am ay diplôme dem fenn di liggéey c'est-à-dire àddina mi ngi suñu kanam y'a un après Macky Sall nañ leen jox ay privilèges nañ leen jox kër nañ leen jox alal mais bàyyi leen xel benn affaire vous avez des enfants da ngeen ay mag ay doomu mag ay doomu rakk ay doomu bàjjen dëkk ci réew mi Macky Sall dafay dem régime bi dina ji àllakule xaal te patriote yi ñoo ëpp ci réew mi ñi bëgg Ousmane Sonko ñoo ëpp ci réew mi te bés dina ñëw Macky Sall du leen mën a protéger bés dina ñëw seen doom dina bëgg a def dara ci réew mi parce que li ngeen xamul mooy ñin ci ay nit ngeen dëkkal ay nit ngeen di liggéeyal xam nañ leen am na ñoo xam nag dinaa leen tudd fii naa leen di tudd waaw Ali Siré Dia Ali la tudd ni Siré sant Dia Dia la sant ça veut dire que c'est un Sénégalais il est né au Sénégal am na yaay Sénégal am papa Sénégal bu dee ñu ngi dund yàlla leen yàlla may gudd fan bu dee dem nañ yàlla leen yàlla yërëm am ay doom am ay doomu bàjjen am ay doomu nijaay am ay cousin nit ñi xam leen nag alal bu leen yàlla mën a jox yow Ali Siré Dia alal bu la Macky Sall mën a jox
Sénégal moom daf fii sax di nekk Macky Sall dina dund dina dee comme ñun ñëpp dina jóge ci nguur gi nous allons dinañu afficher seen photo ñun dugal nañ seen photo de ñun xam nañ lépp ñu bëri si yéen parce que fi seen lépp nekk ñun xam nañ ko xam nga ñun nee nañ leen chance bi ngeen am mooy et on le reconnaît ñun duñu ay sadik duñu ay raykatu nit mais ak ñoo mën a yàq ak ñoo mën a yàq xam nga ñu xajul ci président te Macky Sall balaa moo xam ne sax li nekk ni président moo ko sauvé ba mu yor ba mu ñàkk nguur gi dina xam ne amul problème ak Ousmane Sonko ay sénégalais la amal problème. Vous avez foutu dans ce pays là en ngeen dugal ci réew mi Macky Sall mënu leen protéger alal mënu leen protéger seen kër yi ñu leen jox gars yi xam nañ ko gars yi buñ ko bëggoon yàq dañ koy taal en 2 secondes mais dañ leen di bàyyi ak moom mais sachez une chose Aly Siré Dia yow mi nar a jugé nit nga say doom ay nit lañ bàyyi ci xel bu baax say sët ay nit lañ yow di nga dee ba fi Sénégal say doom wala say sët des fi xëy na am lu ñu war a doon ci réew mi am lu ñu war a tekk ci réew mi am fu réew mi war a yegg Macky Sall du ko fekkee gis nga ñu bëri fii Sénégal ñu ngi def du tort en fait pour benn plaisir u jigéen plaisir u hôtel plaisir u kër piscine voyage c'est éphémère ay mag ngeen mënulu leen fi dund 40 ans vous allez foutre en l'air l'avenir de vos enfants vous les mettez à l'abri comme si vous leur dites seen yoon nekk ñu xam nañ seen doom yi tëjuñu leen ci école ñuy jàng ñoom kese seen sët yi tëjuñu leen ci école ñuy jàng fii Sénégal ñëpp xamante diaspora bi ñëpp xamante te les patriotes sont partout il arrivera un moment ñi noppi dinañ wax ñi tiit dinañ am fit ñi mënul def dinañu def Aly Siré Dia da ngay condamner Ousmane Sonko wala da ngay def li ngay def vas-y jusqu'au bout nag bul namm dara bul ragal dara mais xamal ne yaa ngi xeex ak des millions de Sénégalais parmi ces millions de Sénégalais am na ñoo xam tey ñu ngi am 10 ans ñii 15 ans ñii 20 ans ñii ñu ngi am 50 ans ñii 70 ans ñii ñu ngi waaj a am 100 ans et vous savez très bien ku gis patriote ni ñuy demee ci kii bi nga xam ne duñu bàyyi fii ba 50 ans duñu bàyyi kenn du leen sauver kenn du leen sauver kenn du leen sauver Macky Sall dans 3 mois bu fi jógee quel que soit ki koy remplacer ce ne sera plus le Macky Sall bii ñëw di leen defloo gis nga système bi leen di defloo même bu fekkente ne ay intérêt étranger ñoom seeni problème doy na leen sëkk vous avez suffisamment d'exemples dans ce monde pour comprendre que vous serez le souci, vous serez le cadet du moins des soucis de Ningen Yakarni. À partir du moment où vous avez joué le sale boulot, vous n'êtes rien du tout en fait. Vous n'êtes rien du tout en fait. Vous allez foutre en l'air votre avenir. Déjà, yalla, parce que Ningen D, Gadou ak, parce que c'est nous khalis. Lañ di fay l'argent du contribuable. Li ngeen di yóbboo seen doom yi ay Canada, États-Unis dugal leen ci suñu xaalis la déjà loolu àq la bu ngeen deewee c'est fini te le préfet bi dee keroog na ko yàlla yërëm wane na yàlla moom heure buy jël du tàggu kenn te même bu ngeen fi desee sax vous resterez là avec nous et nous allons continuer le combat. Aly Siré Dia boobu noonu la Macky Sall def néna moom mooy nekk le président le premier président li may wax nag mooy patriote balancer les infos sur ces gens-là
Balancez toutes les infos que vous avez sur ces gens-là, en fait. Parce qu'il y a eu assez de morts, quoi. Il y a eu assez d'injustice à faire. Il y en a marre, quoi, de ça, en fait. Gars, quoi. Gars, c'est des Sénégalais comme nous. Il y en a marre de cette situation-là, en fait. Balancez les infos. Balancez cette pourriture-là, en fait. Comme ñoom dañoo décider que ne seen ndey yu juruñu ay nit ñu baax ndeyu Macky Sall rek moo sëy Macky Sall rek la ndeyam liggéey. Aly Siré Dia moom mooy le premier maa ngi naan jël na ma jayee ni ba la sant ba la sant. Le juge Abdoulaye Ndiaye, président de la chambre administrative, homme des sales coups, n'a jamais été sérieux dans sa carrière, est capable de tout pour les besoins du pouvoir et pour des postes, d'autant qu'il lorgne le fauteuil du premier président du premier président qui doit aller à la retraite dans 5 mois. Xoolal li muy lorgne, xoolal li ñu wax ay poste ay président ay nangam des gens yoo xamante ni dund nañ plus de la moitié de leur existence. Xamuñu ne sax 5 mois yooyu noonu waa ji nii lii Abdoulaye Ndiaye bii xamul sax ndax fii ak 5 mois waa kooku mu bëgg a remplacer à la retraite xamul ndax fii ak 5 mois moom dina ko fekk muy dund. Xamul sax ndax dina fekk Macky Sall muy dund. Fii ak 5 mois Macky Sall ne sera plus président de la République du Sénégal. Fii ak 5 mois vous pouvez foutre en l'air ce pays-là en fait. Mettre vos familles en danger, mettre ce pays-là en danger, encore des jeunes vont encore mourir. Pourquoi? Parce que ben poste nga bëgg en fait. Donc Aly Siré Ba, Abdoulaye Ndiaye bi li ma wax mu valable ci Aly Siré Ba moo valable pour Abdoulaye Ndiaye. C'est des Sénégalais yoo xam dañu leen jël Macky Sall di def ñu leen di gis. ñu liggéey ba yegsi fi ñu yegsi à moins que ñu nekk ay nit ñoo xam ay toxico lañ comme Mame Mbaye Niang ay toxicoman yoo xamante ne nii dañuy mukki def tat xamuñu dara ci àdduna ñoom réer nañ des gens yu bëggul dara des gens qui ne voient pas l'avenir en fait des gens qui pensent que le Sénégal s'arrête à ici s'arrête à Macky Sall. Abdoulaye Ndiaye, tu peux faire ce que tu veux. Nous, on sera là. Et on ne lâchera rien du tout. Sénégal moom da ngay xëy ñu leen a juste nga yaakaar ne yow sa ndey la jur ñëpp ngeen di ay simple nit ngeen xam ne moomu leen réew mi. Balancez toutes les informations que vous avez yéen ñi nekk Sénégal bu leen kii dara. Lu ngeen ñu balancer ci diaspora bi ñu bombarder ko ci réseaux sociaux yi. Balancez toutes les infos que vous avez sur ces gens-là. Muy Aly Siré Ba bi ma wax xam nga moom mooy le premier président muy le juge Abdoulaye Ndiaye président de la chambre administrative bii moom tamit la juge Fatou Laye Lecor maa ngi dégg ñu naan Macky Sall am na ñu mu génne ñu mu génnewul mais ñii moom man dinaa leen tudd fi ba ñu xam ko ku ci nekk ñu nekk ci ak yow ku ci génn dina la ñaanal sant la indiwaat sa tur tagg la ba say doom ak say sët ak say mbokk xam ne yow nit ku baax ka ñun tagguñu ku faral ak Ousmane ku faral Ousmane de ñun newuñ ci loolu de ku nekk ci yoon ci lañ ne waxu leen ni waxuñu ngeen faral ñu de xam ngeen li yoon ci dëkk bi wax leen ko bu ngeen ko waxul dinañ génnee seeni photo dinañ génnee seen lépp dinañ def lépp te li ñu denc nag bu ngeen demee ba décider seen salbul ba pare ci lañ koy génnee parce que Sénégalu suba moom du ngeen ci bokk réew mi ku fi def lu ñaaw après Macky Sall doo xaj ci réew mi prison wala yaa xam fu ñu lay dugal mais du doon ci réew mi te doo xaj ci diaspora bi. loolu nag yàlla loolu la may patriote ñoo fees sépp
donc ndaw si mu ngi tudd la juge Fatou Laye Lekor. Il y a des suspicions légitimes sur elle. Elle est très liée à Doro Gaye. Fatou Faye Lekor bi xaritu Doro Gaye la. Doro Gaye ku ne xam na ne mafiaawu dina ci Faye Sall bi moo koy gérer. benn gain la boo xam il dit que c'est un milliardaire. Sénégalais bu nangoo nekk coob mu jënd la, qui se croit immortel, qui croit que Sénégal ñoom ñoo ko moom, ñoom xamuñu beneen Sénégal, ñoom dañu nekk dañ leen entouré, dóorkat yi entouré leen gëm loolu la yéen a fi nekk, ñoom pour ñoom bu ñu feebar duñu dee, duñu ñàkk. waaye am na ay borom alal yu fi nekkoon jamono yu wàdd nañu jàng ci ñooñu. Doro su ma juumoon amagul 60 ans. Ça, vous n'avez rien compris. Da ngeen beew. Dem leen rek sëriñ si wër leen. Sëriñ bu ngeen dem mu naan leen nii topp sëriñ si, topp féticheurs yi, topp gaay yi, topp géwél yi, topp coggumaan yi ñu leen di yëkkati ngeen yor ay milliards def lu leen neex. Ku ne jaar na gis nañ fi ku ne. Donc Fatou Faye Lekor bii doomu nday Doro Gaye bii la. Doro Gaye nag ku ne xam na lépp lu dina si Faye Sall bi di def ci ay looxoor rek moom moo ca jiitu. Voilà. Donc Doro Gaye c'est l'homme de main du couple présidentiel, capable de faire tous les sales boulots du régime. kooku mooy Doro Gaye. xaritu juge bii la troisième bii Fatou Laye Lekor bii nii di. Elle traîne aussi des casseroles quand elle était à Pikine et à la cour d'appel. Sans oublier les dossiers fonciers litigieux avec un promoteur véreux très connu de la place au temps où elle était déléguée du procureur à Pikine. C'est ce qui lui a valu son affectation à la cour d'appel de Dakar jusqu'à ce qu'elle soit nommée à la cour suprême pour faire le sale boulot. Donc, qui mooy beneen juge bi? Elle est la seule juge de la Cour suprême récemment nommée à son poste. Elle n'a pas fait le concours. Donc, moom deful concours, deful dara. Moom dañ ko nommé ci poste bi mu nekk. Bu fekkente dañ la nommé pour nga def le sale boulot, le sort bi nekk ci Abdoulaye machin boobu noonu ak Ali Siré Ba boobu noonu rek moom moo fi nekk. Vous pouvez faire ce que vous voulez. Vous pouvez faire ce que vous voulez. Defee leen ko nu leen neex suñu yoon newu ci, mais lisez le droit. Ce qui est sûr mooy Macky ñu ngemb ko ñu ñàkk ko ngemb, Macron ngemb ko ñàkk ko ngemb, Biden ngemb ko, Obama keneen na ko àdduna yëpp ngemb. Sénégal moom le moment venu dinañu récupérer suñu temps. Est-ce que ak violence lay doon xawma, est-ce que ci péréw na awma, mais bu ngeen defee li ngeen war a def yow Fatou Laye Lekor, nous vous mettrons devant l'histoire. Nous mettrons vos enfants devant l'histoire. Nous mettrons la famille de vos maris, la famille de vos femmes, la famille de vos enfants, la famille de vos lépp dinañ ko teg fii. Parce que encore une fois maa ngi leen ko wax, Sénégal yaatuwul. Am na ñoo xam nag seen yoon nekkul ci xeex bi. On fera tout pour les protéger. Mais si vous pourrissez cette situation, nous allons vous pourrir la vie. C'est dinañu afficher seen photo afficher yépp parce que y'en a marre yéen ngeen ne fi kenn xamuleen. ñun fii la ñuy ne Mame Mbaye Niang, Pape Malick Ndour fekk ay Fatou Laye Lekor yi, ay Siré Ba yi, ay Abdoulaye Ndiaye, c'est eux qui foutent le bordel dans ce pays. Ay procureur Abdou Karim Diop, c'est eux qui mettent le pays dans cette situation-là en fait. Des procureurs qui mentent, di fen au vieux sur tout le monde. Ñun ñu ne tekk. Yaakaar ne ñii di leen seetaan ci loolu. Ñàkk fayda bu ba yëkkate. Fa ci bon. Ñu ne le juge Ibrahima Samb est réputé sérieux. Xam nga nag Pastef ñun
lii mooy suñu loolu la ñu yàlla defal ñun dañuy xeex te yàlla tax jaamu yàlla la ñuy def ci combat bi. le quatrième juge bii ñu def fii le juge Ibrahima Samb ay famem ay papam ay yaayam ay doomam ay sëtam gàcce ngaalaama. C'est un juge qui est réputé sérieux et incorruptible. Et c'est ce qu'on attend d'un juge. Ku nekk Pastef ku la bëgg defaloo dara ñuus ko ca xat. xam nga fa laay commencé ku nekk Pastef ku la yow juge ku nekk Pastef ku la bëggoo def ñuus ko ca xaj. waxtuma laa keneen ñun rek la ñuy xaar. Ousmane Sonko bu tooñee defal leen ko bagage donc bu ñuy wax un juge bu sérieux kii moo tax am na ku mën a Lokoor la sant waaye Lokoor bii moom xaritu Doro Gaye bii moom du nit ku baax. voilà même au-delà de l'affaire Ousmane Sonko sax war nañ lijjanti ay affaire am bu ko defee sa nit ñi xam ñoom ñooy ñan. léegi yéen sénégalais yi patriotes yi nekk Sénégal dëkk ñiy def ñaaw tiifi du politiciens yi kese ñi nga xam ñoo nekk ci tribunaux yi nekk ci bureau yi di def ñaawteef dene leen génnee ngeen koy jox patriote yu nekk ci diaspora bi ñu ne leen fang ba seeni famille seen njaboot ñu xam ko ñu téye ko pour ëllëg. doom bu fi génn naan damay kii dama bëgg a dugg ci toilette sa ñu ne ko yaa ngi dugg ci toilette bi de waaye sa papa de moo fi defoon li sa papa mooy candee la faat moom mu mooy sa baay ñu weer la ba nga ne géej dara doo ko doon ci réew mi. ba xaar nag benn seytaan bi fi ñëw pourtant moom deful dara papaam la on en a rien à foutre parce que am na ñoo xam tey seeni papa yi dee nañ suba lan la ñuy doon. parce que y a des enfants qui regardent leur papa faire y a des femmes qui regardent leur mari bi def le sale boulot. Ali Siré ba boobu noonu am na jabar am na ay doom wala am na ay dara am na ay mbokk. lan moo tere ay mbokkam ñu téye ko lan moo tax ay doomam duñ ko téye léegi doom yooyu ñu ne ëllëg duñu leen mettre devant l'histoire ne leen seen baay moo fi defoon lii sët yooyu ëllëg duñu leen ne seen maam moo fi defoon lii. lu ñuy laaj ci réew mi Sénégalais yëpp xam ne kii papa moo fi defoon lii maamam moo fi defoon lii looluy dëgg. loolay dëgg parce que gis nga boo nekkee nii ci contexte bi doo ko xalaat sax mais walaay di ngeen dugal parce que loolooy la génération nouvelle technologie waaw suba di ngeen fi am doom mu xëy ñu fal ko fen wala mu bëgg a def fen au nom du Sénégal yéen ko déedéet du ci dal kii mooy sa baay. sa baay ba muy def lii ñaata at nga amoon ñu ne yow boobu yaa ngi jàng yaa ngi master yaa ngi def lii am nga tel at lan moo ci doon sa responsabilité parce que c'est trop facile seen papa yi yóbbu leen ci kaw bi ngeen toog fii ñenn sa naan la man sa papa day kii man kii laa mais man patriote la man sama papa am na yoo xam bu ko bëggoon def ci réew mii na ko yàlla yërëm def ko nii dootu ko defati ku muy munti nekk. parce que mënuloo sa papa di def luy tax ay papay jàmbur di dee nga ne tekk di seetaan dénoncer ko looluy dëgg dénoncer ces gens-là c'est des corrompus. donc juge Ibrahima Samb bi apparemment ku baax la juge Aïssatou Diallo Ba qui avait rendu la décision en première instance dans la radiation de Karim Wade a une réputation correcte. Mais il paraît qu'elle a un peu peur et peut ne pas s'assumer. ñuy wax nag la juge Aïssatou Diallo Ba bi di ko wax ma njabootam di ko wax ay doomam bu dee am na jabaram jëkkëram ak keneen mbokkam te ne bu mu am lu muy ragal na def li nga xam ci aqulaay taalam moo taxoon muy jàng moo taxoon mu waat moo tax ñu koy fay muy jël xaalis di toppatoo njabootam di toppatoo boppam di lekk mu doon lu ko lew
bu mu ragal kenn ku dul yàlla bu mu ragal kenn ku dul yàlla parce que gis nga ñi fi nekk fii naan gis nga dafa am ay nit ñu wone que ne fii ku tiit buy wane ne da nga tiit rek c'est-à-dire des fois yaa def lu la neex parce que y a des gens yu nekkoon situation bu gën a critique dañoo wax dëgg rek te yàlla tax parce que loolu moom mooy la responsabilité bu ñuy fay yenn sénégalais 50 000 yenn sénégalais amuñu salaire di fay yenn sénégalais 150 000 yow ñu lay fay ay 1 million 2 millions 3 millions 4 millions 5 millions 6 millions mettre la dans des conditions c'est parce que dafa am foo tollu dafa am lu ñuy xaar ci yow lu ñu xaarul ci que ñuy jox 100 000 francs yi et pourtant 3 millions yi lay fay 4 millions 5 millions 6 millions lu ñu bokk ñun ñëpp la ñun ñu décider ne yow dañ lay jox kër jox la oto jox la ay privilèges protéger la pas pour Macky Sall pour li nga doon la tax ñu jox la loolu yëpp bu taxawee da nga ko war a def loolooy sa responsabilité te bul ragal parce que le peuple sera là ak yow pas parce que da nga faral Ousmane Sonko wala nga faral qui que ce soit parce que tu as rendu la justice à notre nom en fait on se doit nekkal la fi koñ fi nekka di Sabasy Faye Sabasy Faye dina dugg dans l'histoire vous pouvez faire lu ngeen leen neex dàq leen ko si vous voulez mais tant qu'il est avec le peuple tant qu'il est avec la justice bi nga xam peuple moo ko moom pas avec les patriotes c'est pas ça mais les Sénégalais yi nga xam ils sont épris de justice et de démocratie seront toujours avec lui turam day bugg di law ñu koy dégg fu ne te yàlla na ko yàlla may gudd fan ak fekke il sera quelqu'un dans ce pays parce que c'est des gens comme Sabasy Faye ñoom ñoo war a yor les destinées de ce pays nous on se bat pas pour que demain Ousmane Sonko jox ñu poste on se bat pour que demain des capitaines comme capitaine Touré des généraux comme général Tine des gynécologues comme Alfousseni Gueye des juges comme Sabasy Faye mën a tëye réew mi defar ko ñun loolu rek la ñuy xeex ñun xeexuñu pour suba ñu gagné comprendre nga ñu naan Ousmane Sonko non joxal lii Bassirou Diomaye joxal lii El Malick joxal lii diw joxal lii Maïmouna Dièye joxal lii kii moo nekkoon ci réseaux sociaux yi jox ko lii diw moo la nekkaloon tiwite fële jox ko lee ñun on se bat pas pour son en fait on se bat pour que des juges comme Sabasy Faye ñu defal ñu promouvoir leen ñu mën a promouvoir valeurs yi ñu am jom fit fulla fayda bi ñu am gëm-gëm bi ñu am pour que suba Sénégalais bu ñuy jugé ji bu ne même nga bokk APR suba ñu ne Sabasy moo lay jugé sa xel dal waaw foofu laay waxee pour que suba yow même nga bokk APR Abdou Mbow ñu ne ko dañ lay yóbbu ñu ne ko dañ lay jugé ji wala Mame Mbaye Niang ñu ne dañ lay jugé affaire Prodac ñu ne la Sabasy Faye moom moo lay jugé si yow sa xel mën a dal yow Mame Mbaye Niang ñun loolu la ñuy xeex loolu tax ñu bëgg ñu promouvoir ñu protéger ñu mel ni Sabasy Faye pour que suba même Ousmane Sonko bu nekkoon ci réew mi sax benn juge bañ fi nekk di leen jaay doole mais mu nekk Sabasy Faye nga xam il va lire le droit ni mu ko lire si Ousmane Sonko suba mu lire ko pour Macky Sall suba mu lire ko pour Aliou Sall suba mu lire ko pour Amadou Sall suba mu lire ko pour Marème Faye Sall loolu la ñuy xeex moo tax bëgguñu ay Abdoulaye Ndiaye parce que Abdoulaye Ndiaye Macky Sall bu ko corrompre pour mu yàq pour mu tel Ousmane Sonko mu bokk suba keneen bu ñëwee falu Abdoulaye Ndiaye moom même lay utiliser pour ñuus leen yéen waa APR même Abdoulaye Ndiaye bi lay utiliser même Ali Siré boobu noonu lay utiliser parce que ils savent que c'est de la pourriture en fait parce que c'est des gens qui ont décidé d'être des Sénégalais mais des Sénégalais yu xeebu de petits Sénégalais en fait. Tu sais, tu peux être un juge, tu peux être un magistrat, tu peux être un président, mais être petit. Quel de la nablo en fait? Lan moo fi jaar tey yow jugé go sax sa tour di naaw fu ne ci àdduna ñëpp di ko lire mu nar fi des ay génération ñu naan Ali Siré Ba un juge corrompu
Abdoulaye Ndiaye un juge corrompu. bu ñu ne Sabassi Faye ñu ne képp kuy fay fier ay maamam fier ay maamaati maam yi nga xam depuis Salmon Faye ñu seen Yaxya Ser la xolal fudd ay sëtaati sëtam ils vont mais Abdoul Mbaye buy seetaan télé gars yi di tudd Kéba mais gis nga li muy def Abdoul Mbaye loolu mënul politique ba loolu may ko ça vous imaginez tey doomu Kéba Mbaye surtout Kéba Mbaye en tant que sénégalais bu ñu woon fii Bouddha moo war ko yóbbu fenn damay am contenté pour prendre dafa am carte d'identité daf ko fi créer dara ah ça c'est le petit-fils du juge Kéba Mbaye kii jarbaatu Kéba Mbaye la kii dëkkandoo Kéba Mbaye la sax day def dara pour vous dire naka la mën a impacter nit donc la juge là Aïssatou Diallo Ba bu ragal bu dee bokk nga ci liiral le droit comme Sabassi Faye tu restes dans l'histoire defal li tax ñu lay fay li taxoon ngay jàng li taxoon say waajur di sonn ci yow li la Sénégal li tax Sénégal di la fay parce que lu yàlla mënu ci yow bindeef mënu ko ci yow takkal sa fit et entre dans l'histoire lis le droit si c'est en faveur du président Ousmane Sonko lii de bu dul en faveur am lire ko droit nag yi du kese yaa ko jàng Sénégal yépp xam nañ mën nañ ko interpréter mën nañ ko génneel c'est des textes et des lois lisez là loolu kese lañ leen sant léegi nag nii lañ leen limee seen tur suba buñ ko changé ñu jëliwaat ñooñu lim ko fii ba le 17 nag ñun suñu liggéey yépp mooy ñii ñooy ñet patriote lu ngeen am ci ñii balancer leen ko duñu tooñ nag duñu tooñ de bon duma tooñ fii kenn duñu tooñ kenn duñu waxal kenn loo xamante ne ni wóoruñ war a xamuñ ci dara lii lu ay nit gëstu la ay nit ñu responsable gëstu gis ngeen Ousmane Diagne ñu partagé ko beaucoup de liveurs wax nañ ko lu ñu gëstu la xam ko xawma tax nañ ko soppi xawma duñ ko soppi mais ñi ñu tudd fii ñoom c'est des sénégalais yu yeewoo ñun Sénégal juddoo fa màggee fa am fa ay njaboot am fa ay doom am fa ay lépp ñu leen di interpeller seeni famille yooyu pour que ñu bàyyiloo seen xel seeni doom yooyu ak seeni njaboot yooyu du menace newuñ fi dañuy rey nit ñun fi dañuy jàpp nit ñun fi dañuy dóor nit parce que ñun patriotes yi ñun nekkuñ ci loolu mais on interpelle on lance l'alerte on lui dit que l'avenir est là on dit que la situation elle est là man fii laa ci toll keneen feneen la ci toll man lii laa ci mën keneen la ci lu ñu mën mooy artu ne leen hey faites attention ay nit ngeen dëkkal faites attention le monde est petit faites attention les choses peuvent changer faites attention le Sénégal day exister dans 5 ans dans 10 ans dans 20 ans dans 30 ans après vos fils après vos fils là sera vos petits enfants en fait après l'histoire retiendra tey Abdoulaye Ndiaye mi ma wax fii ni def ko lu ñaaw teef la ak pudeer suba bu liiree le droit dinañu amaat ñun responsable ñoo ne ko kii de ba ñu tollee fii ci Sénégal lii la def loolu la ñuy téye ci moom parce que nag looloo tax ñu leen di fay looloo tax ñu ne fi li may wax patriote yi nag mooy xeex moom dafay saf mooy ñaan gis nga ay nit bu ngeen di xeex ak ñoom mën ngeen leen di duma te du ngeen dem sax wàcc ay jël ay xeer yu demee noonu nañu sadi des fois nit ñi dañuy dugal ci suñu xeex ba dañuy fàtte que ne tu peux faire mal sans pour autant ngay jël sànni xeer ak yu demee noonu vous savez l'information elle est très importante
Qui détient l'information détient le pouvoir en fait. Qui détient l'information détient le pouvoir. Il faut savoir pourrir une situation. Il faut savoir.